señ bi kat lim ko señ bi sante lu man la ba tax ne amna ñu ko sekkal ño xamé ne yakamti nañ ba señ bi sante na liggey ñu def ci luñu man ak luñu mënut ben liggey bu jëm ci señ Touba bu ñuy wër di talalu loxe señ Touba soxlawul ab madjal cheikh ibrahim koy liggey li du yott señ Touba ab madjal gor yi set wetch don ay julit don ay talibé jaayante ak señ bi ne ci ay barab di yeungu di am sen ñak du len lew bu len señ sen kilifa woyé ñu dajalé senum ñak ñi sen liggéey mbay ñi sen liggéey lenen ñu dajalé ko ñew tek ko ci loxoy señ bi ñew joxako kon ñu yewu ci xamni kat ñi nga xamé ni señ bi len taxa juk nanu xam ta xamé ñu señ bi liggéey lo mo ngi len di liggéey fi ak bitim rew ñi nga xamé da non ne ci rew mi di wër ci mbedd mi di karaté ak di defaat nan ndagul lu dem ci kër señ cheikh jëm soxlawul ab madjal Seigne Touba kenn du ko joxu madjal lu sel lu lew lañu jox Seigne Touba te ñako wara def ñonk fi yow mi sey wayjur ci lañ bok ñeen ak ñeen seen wayjur ci lañ bok ñongi dajal seen ñak di kante degguñu fenn fu ñu deme ci marché mbañi kar ay nit ci mbedd mi di talal seen loxu ñu naan dañuy jëm lu jëm ci ndogu ya lu jëm ci ndogu lepp doyna ñako wara andi dañ ko andi ko leen degg mu ne ci mbedd mi wër di laaj koku seigne bi yonul kenn ndax Cheikh Ibra du jot Seigne Touba lu ñuy madjal